auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum yi nga xam ne taamu di seetaan seen émission tolluwaayu jamono ci seen télévision Kifne TV di ziare bu baax a baax képp koo xam ne rek kilifa diine nga ak kilifa aada ñoo ngi lay ziare di la jox sa wàccuwaay di la tatagal waaye duñu fàtte tamit di ziare bu baax ki nga xam ne mooy kilifa kër gi tontu Tafa ñoo ngi lay ziare di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla nga yàgg fi lool waaye tamit di ñaanal yàlla télé bi mu jëm ca kanam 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 di ñaanal tamit ñi nga xam ne ñoo nekk si hôpitaux yi case de santé yi ba ñi nga xam ne tamit ñoo tëdd seen biir kër tawat yàlla fëgg seen bopp bañ delloo ak seen njaboot waaye tamit di ñaanal tam ñi nga xam ne ñoo nekk si maison d'arrêt yàlla delloo ci seen xel bañ delluwaat si seen njaboot ñi nga xam ne ay way dawlu lañ fi nekk yàlla suuf dal seen kaw yàlla dinañ ca jiitu si seen bàmmeel amaan mbégte saa su ne rek di toogal man ak ñi nga xam ne mooy samay naataango yi di ànd ak moom saa su ne rek émission bi di tolluwaay jamono laataa ñuy développé rek dama leen di may ñu daal di ñëw rek Mama di ziar naa la baax. ma fay naa la bu baax a baax waa asalaamaaleykum ginnaaw bu ma sante yàlla julli si yonente bi damay sant samay ñaari waajur bu baax a baax di ñaanal sama waajur bu góor fu mu tëdd yal na suuf oyof sa kaw yal na ko yàlla xare àjjana sa àjjana firdawsi di ñaanal tamit sama waajur bu jigéen yal na ko fi yàlla bàyyi ba mu fekk suñu njëriñ waaye tamit di am contentement di jàkkaarloo téléspectateurs yi safoo seen chaîne Kifne TV maa ngi leen di nuyu di leen sant di nuyu tamit sama naataangoo yi nga xam ne macha allah damay yàqamte jàkkaaroo muy soxna Adama ak Maasu nuyu naa leen bu baax. fay bu baax Mama ci fay nañ la ci Maasu. waaw di leen ziar rek comme ni ko ñëpp defee waaye di wax amee nag ci ñaan yi nga ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi ñu ne ci maison d'arrêt yi ñu leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm. di nuyu mbokku téléspectateurs yi ñu seetaan saa su ne seen émission tolluwaayu jamono ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar waaye di nuyu képp nga xam ne rek yaa ngi safoo télévision bi di Kifne TV ñu ngi leen di nuyu borom kër gi sëñ Moustapha ak njabootam képp bàyyi ñu leen ñu ngi leen di nuyu Ahmed Massar Séri Yacine maa ngi koy nuyu di ko ziar di ziar ñëpp soxna Aada ñu ngi lay bëggee tamit bu baax ak Mame Mati. fay nañ la bu baax a baax di ziar tamit yéen a xam ne mooy laat ñu ngi ko nuyu au passage ñu ngi nuyu bu baax a baax ñu ñëwaat saa su ne rek yéen a xam ne mooy tolluwaay jamono mu nekk émission boo xam ne ñu waxtaan lépp loo xam ne actualité fu mu toll nii jamono ji ñoo ngi waxtaan yi nga xam ne wàccaayu tabaski nga xam ne ay bés yu néew rek moo ci des ñaan yàlla ñu àgg si jàmm ak salaam dañu koy def ay at amiin yaa rabbi. tey jii bu ñu nee wàccaayu tabaski bëri na si ñi nga xam ne mooy ñëwalu tailleur yi waaye tamit ñi nga xam ne ñooy jaay wàllu veste yi képp koo xam ne yaa ngi jaay wàllu baax solin geeg kii beeg daa yeeg ñëpp takkaay yeeg lépp wàccaay lépp si wàccaay tabaski bi la mu mel ne nag tamit si yëf yi tamit ñëw na ba pare maasu gars yi tamit ñu ngi ko dundal ndax xel mën naa dal si gars yi am déet ndax tabaski bi ak par rapport ak daaw. waaw sant yàlla soxna Aada comme li nga wax rek par rapport ak daaw ak ren tey wàcc nañ si terrain bi dugg ci bi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñooy jaay xari balaa ñuy dem rek dañuy dem seetaan rek li nga xam ne mooy élément boo xam ne Maasu demoon na peut être indi ñu ko ñu daal di koy seetaan suñu paree ñu waat émission bi. waaw mais soxna si waaw lii moom daanaka ak nañ si yóbbu quoi si saa yoo xam ne ñu jaay en même temps aussi xam nga lu ñu maîtrise am na ñu gis ne fii xarit bi gis am na ay xarit mag am xarit rek maanaam bu ne ak leen ñuy laaj rek ñi nga xam ne dañuy gis xarit di ragal a dugg ci biir mbaar yi est-ce que ñoom bu ñu ñëwee fii nañ fekk seen njëkk. waaw xam nga moom jënd sax moom ak jaay daanaka amul dara quoi parce que suñu xarit moom attan lañ commencé jëm kaw quoi donc aussi tamit ku bëgg a xam nga xam ko mu génn yenn soxla ko bi quoi moo tax ñu bëree nga commencé kattan la jëm kaw. maanaam ku dugg rek ak sirène. yàgg ngeen ci. yàgg nañ ci ba ñu nekkee booy ba léegi opération bi ba li ma la sànq chaque année ñu koy def chaque année ñu koy def am waaw am seen samay copain moom maara am ko jëm am booy ko ñu kàpp la waaw xam nga xar yi moom daanaka lépp a métti waaw parce que xaru yàlla moom daanaka boo ko jaayee sax doo xool benn mais nag daaw ku ne xam na lu mu demee ak corona bi
tamit lamba mais ñun amul yàlla si gënoon ba amuñu problème boobu ñun yaakaar nañ si xarit tey mën nañu gis suñu xarit bu fekkee. waaw corona bi daaw moom métti woon na trop parce que boo xoolee daaw presque ëllëg ñun gars yi doon jaay xar yëpp daaw dañoo dese xar boo xoolee sax ren loolu moo tax gars yi gën a découragé waaw am na changement tuuti rek mais du pas tellement quoi comme ni mu daan mel waaw njënd mi ba léegi des na quoi ba léegi nii clients yi dañu ñëw rek waxaale après dem quoi waaw non fii xam nga les prix sont abordables xam nga selon xar bi nga bëgg xam nga xar moom mënoo fekk xar buy jar 150 yow mënoo yor 100 000 nga bëgg xar buy jar 200 000 loolu mënul nekk xar moom da ngay xool bi nga xam ne moom nga tollool nga waxaale boobu. mais am na ci ñoo xam ne dañuy ragal a dugg ci baas yi est-ce que loolu am na fi. non loolu amu fi. loolu amu fi quoi xar bu nekk ak prix xar bu nekk ak prix su fekkee ne xar bi da nga koo juddulu wala nga jënd ko depuis mu nekk mbote nga yar ko ba mu màgg su fekkee da nga bëgg dab li nga ci defoon yëpp non loolu mënul nekk. waaw xar yi amour kese la ci gars yi am mais boo xoolee au fond amul xaalis. déedéet amour bi moo ci ëpp quoi. parce que tey jii dafa mel ni benn genre condamné rek parce que xar bi tey jii boo ko jëlee mu nekk mbote nga yar ko sa gàlle chaque jour xar bi dina lekk 1000 francs même bu fekkoon da nga wutoon registre di ko bind chaque jour 1000 francs di ko pointé boo paree ba at mi jeex mënoo ko am ci xar bi. am na souvent xam nga li problème bi mooy bagage xar yi gars yu bari dañuy gis par exemple Aliou Diallo mu ngi ciy dem di ci liggéey rek ñu ne xaaral ñu dugg ci mais mbir bala nga cee dugg aussi na nga xam ba maîtriser nan lay demee waaw parce que liggéey bi nii souvent ñun dañuy man bi may débuté ñetti xar laa yóbbu daral mais dama jaay sama ñetti xar yooyu duggaat ci biir coggal bi di jënd di indi buñu ma tegalee 2500 wala junni wala 7000 ma jaay comprendre nga imagine yow xar bi nga xam ne defoo ci 100 francs sa xaalis nga dugal léegi indi ko léegi ñu tegal la benn 10 000 wala benn 15 000 mais loo ko fay téye di xaar suba parce que boo ko fa téyee di nga jënd ndox di nga jënd repas chaque instant xar maa nga dagg yaa ngi koy takk yooyu yëpp détail yooyu yëpp mais buñ la tegalee dara rek yow war nga ko mën a jaay nga dem wuti leen. daral bi de mu ngi nii mu ngi ci xar yi. ñu ngi jaay ndànk-ndànk mais clients yi ñëwaguñu. non daaw moom. su ma yeboo ma ne moo tane ren ci njaayum xar yi. daaw la xar yi gënoon a jar. finalement desoon na mais daaw la xar yi gënoon a jar. ren nag man xaw ma réew mi dafa amul xaalis xaw ma nu mu demee noonu. waaw fi mu nekk nii prix bu nekk am na fii parce que xar yi am nañ ci ay yoo nga xam ne mën na jar ba 80. 85 100 quelque jëm kaw jëm ba 200 quelque. yooyu am na bu ne ak prix waaw bu ne ak prix daal. ñëpp xam mën nañ fee jënd. waaw. sama dëkkandoo yi ñoo tax ñoom dugg si jàpp bu loolu tamit waa Daaru Muxti xam nga pël moom waaw boo ne ko pël ne ko nag ne ko mais ko def toog di ñaan tamit clients yi ñoo jënd rek gars yi nekk def tool bu baax a baax def tool bu baax kon dëkk bi xam nañ fu mu toll ak mbas meeg yooyu moo tax xam nga foog ñu jàmm si yàlla ngir yombal leen ngir mën a ñëpp am xar jaay gis ngeen ñoo gisandoo yi nga xam ne nag mooy li ñu maasu jëlee woon nga xam ne nag mooy tënge maasu mu mel ne nit ñi ñoo ngi ñëw yooyu tey jii ndax mën nañu xam ne nag xar am na wala amul ak prix bi ba xam cher na ab déet ba xam ñoo ngi ci bàyyi ak tamit ñi nga xam ne seen loxo jotul ginnaaw. waaw soxna Ado comme li nga wax rek tey bu ma duggee ci daral bi tey dama dem ci ñaari côté nag tey dama dem ci ñi nga xam ne ñoo ne ci koñ yi bi ma jógee ci koñ yi ma dugg ci biir daral bi waaye nag comme li ma wax léegi rek wax yëpp dafa oro kenn ku ne ak moroomam ndax bi ma demee ci koñ yi fekk naa fa xale yu góor yi ñoom nee nañ ma ñoom ñu ngi gis seen bopp bi ma leen posé question ne lu tax seen baar yi yaru xaru yar yi nit ñi duñ fi mën a dugg ñu ne ma bu ne ak prix ku yor rek boo ñëwee nañ la jaay ndax li nit ñi foog amu fa ndax ñoom am nañ xar 80 000 lañ tàmbalee jëm kaw kon yaakaar naa baadool ak ñëpp mën nañ faa dugg am jënd xar mais bi ma demee ci daral bi ñoom tamit liñ ma wax ak ñee lañ ma wax ça fait deux ñoom nee nañ ma tamit seen xar yi dafa jarul rek par rapport ak daaw ñoom nee nañ daaw lañ gën a jaay ren. lu waral loolu ndax prix yi lañu yokk ak ñoom tamit même chose même prix lañ ma wax prix bi ma ñëwee wax ñoom moom lañ ma wax ndax ñoom ñeen tamit nee nañ ma seen xar yi mu ngi tàmbalee 80 jëm kaw maanaam lu waay am rek am fa xar ku ne ak sa prix waaye nee nañ ma seen xar yi jarul gisaguñu client par rapport ak wërsëg fu ne lay jóge ka dem ca biir ka dem ca daral ba ak ci koñ bi boo xoolee ñoom ñaar ñëpp ren dañu am différence waaw tey loolu laa jëlee foofu nga xam ne moo di daralu Tëngéej ak fi nga xam ne moo di biir Tëngéej ci Guy Murit cité Sococim ñaari kii yooyu laa fa jëlee nag nga xam ne mu ngi noonu daal loolu la. wax na seen image bi
tey jii yow ban jàng waa soxna Adama maa ngi si jàngat ñàkk xar bi maa ngi dégg góor ñi ndax du ma ne jigéen ñi ndax jigéen ñi amuñu njëg xar am na ñoo xam ne am nañu njëg xar waaye ñi ngi naan am na amul ñi ngi naan xar yomb na waaye yombul ndaxte kay jug di jënd yaa xam li nekk si sa poos kay jug di dem di xam ni dafa bëgg a wut lu mu xam ni dafa bëgg a tabaski yaa xam xar ba nga bëgg waaw kon boog nañu def ngir yàlla def si kii daal nu mu tuddati niñ koy wax xéewal ba ñëpp xam ne ñun ñoo bokk tabaski bi ñu defal ko taw ñu kii ko daal nuñ koy waxee sax ñu yombal ko waa nañ koy yombal te xam ne fii loo fi seeral lu nekk mu seer mais loo fi yombal lu nekk soxna Adama day yomb. waaw soxna Adama daanaka rek ñu baal ma tuuti ndax tey bi ma demee def interview ci xare ñu ci bëri dama mën dañuy gestu ñi amul parce que am na ñoo xam ne tey dinañ ma amaguñu xar te amaguñu sax njëgu xar bari na billaay li nga xam ne nag dañuy maye xar gàlla oote leen ci sunu numéro bi affiché ci suuf Kifne TV ngeen maye xar ndax gars yi ñu ngi jooytu bëri na ñi ma jooytu tey si tali bii bëri na de bi may def interview nag jëluma seen kanam waaye dañ maa yóbbante te yóbbante ak xar moo tax ma jàllale ko rek ñu nekk ay porteurs de voix nit ñi ñoom ñi seetaan di ñu déglu da ciy baax tamit ñu jàllale li nga xam ne mooy message ñu gars yi bëgg ñu jàllale ko comme ñoom mënuñu wax lu leen dégg ñu ñuy wax ñoom ñu ñuy dégg waaye di leen jaajëf comme ni ma ko waxee rek si début bi sama tàmbali nee naa la wàccaay tabaski dafa laal lu bëri sama introduction bi wax naa ko maama nag yow tamit demal na ñu seetaan si wàllu vaisselle yi ñun jigéen ñi jéeg yu baax yi xam mbir yu baax yi tey jii nga togg sa añ bu dee muur miche bi ba mu baax teg ko war nga koo jël teg ko ci yeneen vaisselle yu baax nga si demoon tamit indi ñu lii nga xam ne mooy vaisselle ak wàllu jasneer bi tey jii tamit yow ban nga si ñëw ñu daal ñu dem élément wala ñu seet ak élément bi ba pare ñu waaw nañ dem ci élément bi ba pare ñu xool man jigéen ñi laa fi nekkal yaa ngi nii gars yi moom bëgg nañ ko te événement bi moom dox na macha allah. vers Sénégal bi moom gars yee ko xewal. xew na mauve bi tamit xew na. ak yeneen couleur yeeg blanc yeeg yëpp am na fi. fii daal moom looy wër ci luy xeetu jigéen rek yu taara jigéen moom am na fi. parce que boutique moom boutique gu jigéen la jigéen ñee ci ëpp luñ ciy ñëw. góor ñi ñu ngi ci gis seen bopp mais jigéen ñee raw moom. fii moom lépp a ngi fi moom looy wër rek am na. gars yi bàyyi nañ ko parce que kaw su moom koo ci taajal du la respecté. kaw si moom gars yi bëgg nañ ko wax dëgg yàlla kenn verre yi moom gars yi ñeme nañ ko ak événement bi di ñëw nga defal say salade de fruits defal say xeetu jus yi baax pour taajal sa borom kër vaisselle yëpp am na boo mënti bëgg ak fleur yeeg décoration table à manger tête à tête yeeg yëpp am na pour nga mën a teral sa borom kër parce que événement bi dañ ko cee taamu trop. waaw loolu bibliothèque la pour salle boo ko jëlee rek teg ko sa salle monter sa télé écran plat yaa ma gën a xam sa salle majj ku fa dugg respecté la xam ne yow mii ndaanaan nga parce que lii moom du yëfu como ndaanaan yee koy laar. ay seet nañ li nga xam ne mooy élément bu am solo boobu di indi woon si wàllu xeetu vaisselle yi yooyu jéeg yi xam ne dañoo bëgg lu baax. waaw man gis nga ma si soxna Adama si lu baax rek laay dox ndaxte nee naa sama mbokku jigéen ñi kenn du togg sa michu bi ba mu yegg di ko taajal sa sëriñ di ko def si kaw suuf naan ko am sëñ bi añ baa ngi noonu damaa bëgg sama morom jigéen ñi nga xam ne dafa ñëw bëgg lu baax ñu koy taajal si verre yu baax palaat yoo xam ne boo ko gisee rek yow suur nga boo gisee kaas ba yow buñ la si xel loon luy njaru soow sax yow suur nga moom laay xelal sama mbokk jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax ñu daw jëndi ko bala muy jeex ndax nee naa tabaski gi dara du yomb ndax booy taajal sa jëkkër dafa war a ànd ak mbégte dafa war a ànd ak civilisé te nee nañ couleur l'islam mbégte la te lu nekk mbégte lu nekk sell lay nekk te kon boog sama mbokk jigéen dama ne bëgg ngeen dem jëndi si vaisselle bala muy jeex loolu laay dégg sama mbokk mu mel ni jéeg yi bëgg nañu lu baax ndax bu ma seetaanee sa vidéo élément bi day mel ni kii jàngee la nit ñaa ngi ñëw nit ñaa ngi ñëw affaire bi gis na ko macha allah kon boo jéeg yi xam nañu lu baax xam nañu lu baax ba pare tey jii tamit kenn baax si boppam dañ koo xam maas waaw tamit ndax yow may kiiwee si xam nga boo tegee añ ba pare man dañ may taajal lépp yee dañ may man yàlla tegalee xeet yu baax amiin
bu déwénee yàlla naa tegam jàmm ak salaam waaye nag dañ may tegal waaye nag damaa bëgg lu baax macha allah dañ may taajal mais dama bëgg lu baax ba ñi may taajal dañ may taajal ci fu baax baseen yu baax macha allah def ay kaasine mut salade de fruits bi fi ñu koy defee macha allah man daal en tout cas daal man aguma taaj ndax aw ma ku ma taajal waaye ñu ngi may taajal ci baseen yu baax a baax te bu ñuy jëndaat nag maamati si yow la ñuy aw da nga yóbbu ñu si boutique boobu macha allah ñëwee rek mooy yóbbu leen nii rek lañ leen di indil seen télévision Kifne TV rek saa su ne di tolluwaay jamono nii rek lépp loo xam ne nag actualité la fii lañ koy waxtaanee nee naa leen jéeg si boppam day pare jël li nga xam ne mooy festival bu baax waaye waxuma nag yàgg yi mooy yàgg yi ndax kii événement bu ñëw am na yu bees waaw nekk ak kii wam waaw di def yu baax yi bés bu nekk lu mu laaj waaw tabaski nag dafa màgg nag nit ñi bàyyi xel tabaski bés bu màgg la jeeg ju baax ji jël leen bagage yu baax yi ngeen def ci rondal di ko mëbale prix boo am am lu baax na ko billaay prix boo am lu baax maasa yaa ngi ne mu ci ko ñi yomb na kawsu daal kawsu moom liñ ci wax rek cancer bu bëri nekk naka gars yi may tudd am nañu ñime kawsu waaw am na xam nañ ko am nañu ñime kawsu changement day am nag changement day am gars yi mi ngi nañ li nga xam ne mooy kawsu si jéeg gi léegi séeréer sax nga dem kër jàmm suñu tegale kawsu waaw dëgg la xam nañ ko xam nañ si gàllankoor yi ak nga xam ne tamit li nga xam ne tamit mooy balaa ngay taaj da ngay daal di sañ ba jéeg daal di def ak yooyu wala loolu laa gëm ngoon jot ak yooyu waaye tamit boo sañcee tamit dinañ ne kan moo la daggal tey jii si ñoom dañuy gën a fakkaay yi dem ndax nit ki tamit indi la li nga xam ne mooy sa tissu ñëw jox la ko am yaakaar si yow mu toog ba jël ñëw nga ne ko sa ñëw ay wa ilaa tamit ñu lii nga ne dañoo jaawale léegi ñoom lan la leen di wax tamit tey tëyër ñoo xam ne tamit nit ki dana am yaakaar ñëw si yow nga ñëw ne ko damaa juum si tey si kii bi tissu bi wala tamit sa ñëw paye bu am yaakaar boobu tamit naka suuf waaw soxna Ada ñëw nga fi jara ñëw nag parce que buñ nee tabaski sañsee tax sañse yi ca la bokk bu ci nekkul ndax li ci ëpp gars yi sañse yi la ñu gën a lijjanti waaye di nuyu sama tailleur macha allah kay yàlla na sa jàmm yàgg bàyyi seexi chaque jour dama lay nuyu nee naa yow loo daggul baaxul waaye papa Gueye nee naa du def loolu moom ba mu feesee rek dafa arrêté. pare jox ma numéro. dama la koy jox soxna Ada li nga wax noonu dafa am nag ci tailleur yi mais lu ci ëpp sunu genre gi ñoo ko yóbbee sunu bopp. xam nga lu tax dangay ñëw fekk tailleur engagé surtout ñi nga xam ne dañu bokk ak tailleur bi. ñi gën a sës tailleur bi toujours dañuy am problème boobu dangay dem ci tailleur bi nga bokk ak moom nga toog ba heure bu la neex fekk fees na. mu jël yére bi téye ko du la ko daggal wala yow nga ñëw ne kii sama yow yaa may ñëwal ma ne Ada yow yaa may ñëwal chaque jour kon heure bu ma demee di ma ñëwal fekk am ku la fa jiitu indi xaalisam jóge fu sori bi ñëw dégg ne tailleur bii mu ngi ñaw lu rafet. fekk kooku jiitu na la nga ñëw insister bàyyi fa ñaw ba nga li ma la wax ne avant may ñëw dama dugg ci tailleur yi kenn ku ne ma laaj na filmé wu ma ko nag mais dama dugg laaj ma ne leen yéen lan moo waral ngeen di téye ñawu jàmbur yi di engagé loo xam ne mënoo leen koo ñaw ñu ne ma xam nga lu waral loolu dañuy jël ba matal gaa yi fay sa ñi client yi la gën a sës ñooy toog ba heure bu leen neex ne su ma demee dina ma ñawal ndax sama tailleur la moo may ñawal saa su ne moom ki nga fay xaalisam jóge fu sori du ko mën a kii gàntu waaye yow tamit nga am xel ne comme te man damaa tardé ma jël ñaw bi rek ba beneen yoon wala ma seeti keneen waaye dañuy insister tailleur bi ne na ma ñoom ñooy insister jël ñaw yi sànni ma ko heure bu paree baax na waaye kaay ma xamal la buñ nee suba la te yéen chaque jour ñu doon leen ci wala ñu saaga leen ci wax leen lu ñu mës a dégg waaw yaa may ñawal moom moo indi loolu soxna Aada. bëri na dem ay li nga def dem tëddee li nga xam ne mooy musique bu bari li nga xam ne mooy jël bu ne muut wala cuub bu ne muut tey ji nga jox ko tailleur bi du ko jëli ji mu ñëw ni yëpp kii laa ko wala kii ñoo ko jaawale loolu bëri na sa jardin bi motul dafa fekk ñoom ñoo ko wàññi am na ñu jubadi soxna Adama man nag tailleur yi moom ñoom laa àndal de ñoom laa àndal ndaxte sama papa tailleur la
nee naa ko fay biram penda waagaan yow loo dagg lu nekk rek baaxul ma ngay ñëwee ba Ndar kooku xam ne day daamine ba daaminaan la metti na waaye léegi mu jeex léegi tabaski bi jeex incha allah waaye man damay dem ba sama tailleur nee naa man ba ma juddoo ba léegi mosuma jooy si ñaw waaw man mosuma jooy si ñaw ndaxte man sama waaw damaa teel a jóg man sama ñi bala ma bu may yóbbu tabaski bu may yóbbu samay ñaw tabaski day fekk am na ñaari weer rek tabaski bi am na ñaari weer damay daw daal di yóbbu waaw ku koy def ku nekk rek doo daw doo jooy si ñaw tabaski te doo ne kii de ñawalu ma nangama ñun ñoo koy teg suñu bopp nag ñun jigéen ndax dañuy xaar ba tabaski bi des na une semaine des na 2 semaines ñu ne dañuy dem bëgg a ñawlu loolu day fekk tailleur yu bëri xat na te nee nañ ku la jigéen ku nekk nga koy ñawal danga naan naa xaar ba bis bi semaine moo si teg ba soog a yóbbu sama ñaw déedéet nee nañ la ku la yab la ku la miin yab la ku la miin ku nekk yab la te ñun jigéen ñi ñoo koy teg suñu bopp bu ñu wax dara tailleur yi parce que tailleur yi seen métier rek la ñuy def ak seen liggéey. mais comme yow tey jii nga xam ne ci 2 mois avant. waaw sa jas ñëw ba seen daal. alors que ki nga xam ne moom amagut. est-ce que kooku tamit nekkul lu mu amul moo tax te lu yóbbu li nga xam ne mooy ñawam comme boo nee ñu jege ñi ñooy toog ba heure est-ce que ñooñu tamit nekkul dañoo am manque de moyen bi moo tax ñu toog ba heure bi. waaw loolu tamit dëgg la soxna Adama nee na am kiiwul nu mu tollu kiiwul bokkul ndaxte da ngay fekk koo xam ne am na bu yàgg ki nga xam ne amagul waaw sama mbokk jigéen ñi ba tey yéen laa àndal bu leen ma si sikk si benn côté de ndax man moom damay teel a yóbbu ñëw looloo tax du question dama ko am sama goro bu baax boobu ren ndeysaan moom moo ma xottil maa ngi koy sant bu baax a baax ak samay doom bàyyiwul kenn maa ngi lay sant bu baax bu ëllëgee yàlla nga mën lu ko raw waaw damay ñaanal tamit ñi nga xam ne amuñu ndeysaan te bu ñu demee si tailleur yi dañ leen di ñawal ñu ñawal leen te xam ne dañoo amul moo tax ba ñu nekk ba heure bi ñu koy soog a indi suñu amoon dañuy teel a indi comme suñu moroom yi ñi nga xam ne dañuy teel a am indi ñawlo bu ñu amoon teel a indi ñaw soxna Aada nag ne ngeen di sa cër. dëgg la ñii jug ñu ngi jug ba tey. waaye dafa am ñoo xam ne yàlla daf leen bindee ñu dëng. am na tailleur yu jël yére changé ko. ndax man dal na ma. déggoo li ma la wax xam nga chaque jour ma ne su ma jàkkaarloo caméra bi lu ma ci wax daf may leer. dëgg neexul damaa jënd sama palmaan 40 000. dëgg la boobu muy doo ko xew. yóbbu ko ci tailleur. mu jël palmaan ba jaxase ko dem jëndal ma mètre 10 000. jël palmaan bi ñawal ko koo xam ne ñoo dëkk. dafa am nga yóbbu sa 3 mètres jasineer bi. mu ñawal la 2 mètres. ne la musóor ga dafa réer. wala mu ne la sa tissu matul loolu dafa am. kooku saa non Aada li mu laaj dafa kooku du tailleur kooku day yàq deru tailleur yi kooku day yàq deru tailleur man dama dem mu génnal ma palmaan boo xam ne boo jëlee ginaar teg ko mu rendi ko. te man dama jëndoon dama ko lem def ko ci mbuusu dërëm. déedéet dama la xamal ne maanaam loo xam ne lu piire la ak lu dul piire. dëgg la dama jënd palmaan def ko ci mbuusu dërëm. takk ko ba mu dëgër xam nga mbuusu dërëm lu fa dem 3 mètres. boobu dafay bàyyi. ma dem mu génnal ma palmaan boo xam ne mën na rendi ginaar ndax dëgër ma xamal ka ne ñuul naa ñaaw naa. waaye du ma jënd lu bon lii moomu ma ko. mu war wàcc. heureusement ba may jënd yére bi dafa am ku ma ko bokkante 6 mètres la. ma dem jëli 3 mètres kooku. ñëw tegal ko ne que lii laa la joxoon. te du benn yoon boobu la ma ko def. waaw. ma ànd ak moom rek danaa ñaw lu rafet nag macha allah loxo bi moom ciseau moo ci nekk day dagg rek waaye dagg bi moom jubadi da cee àndoon dafa am ñu jubadi tailleur yu jubadi dëgg neexum. nan kay am na tailleur yu jub man damay wax ci tailleur yu jub bi am na ñoo xam ne dañ lay ñaw la pare jël sa desit dagga te lem ko ba mu ron dugal ko ci mbuus bi ne la yóbbaale waaye dafa am ñoo xam ne dañu jubadi waaye am ñoo xam ne seeni empreinte ci biir atelier ba ñoo am ñu jubadi ñoo xam ne ñu ngay dajale loo xam ne ñu ngi koy def ay yére jaxas waaw moom mi nga xam ne moom atelier bi du yëg waaye ñun man ki loolu ma def loolu moomoon atelier bi moo loon patron ba ma tëggee raas mu jëndal lu mètre 10 000 ma xam ne moo fi sës laa day sonn rek xam ne lii la yàlla dogal loolu la yàlla dogal mu ngi noonu mais ñi juba ngi jub de ñi nga xam ne jubuñu nag ñu ngi fi di jubadi dëgg la de neexu
Sadio dama lay wax tailleur yu jub yaa ngi jub waaye ñi nga xam ne dañuy téye tissu jël sa ay mètre ne la ñawal naa la ñaari mètre wala mu ne la manqué na en pagaay jéem leen a jubal ndax sa liggéey barkeel moo taxit nag at bu nekk ñu sàccoon ko nag lay sàcc naxu mën a def sax Tabaski mu jooy moom danaa jooyloo nit ñi waaye sax Tabaski agresseur yi jot yaa gis nga waaye lépp lu baax moo am solo wallaay dëgg neexul xam naa bu ma seetaan dama mere nag waaye at naa mu solo lu waay def nay rafet ndax nettali baa tax dangaa bëgg rek mu am lu baax def lu baax mu la fu mu ne Papa Gaye kay corote Gaye nee naa ko lu mu ñëwul baaxul Papa Gaye rek moo may daggal bu ma kontaan jël de si jëkk lépp defal ma ko ci mbuus waaye bi ma ñëw bi baax danga fàtte zipp bi saa coo ko def dinaa ko jël si maanaam bu ma ree maanaam bu ma ree bàyyi borom tey ndax dama bëgg ñu ñëwal di ñëwal lu baax dañu jox ñuy solo ay ci woo ñoo lay dinaa ko woo Papa Gaye ñawalal ma Adama ak maam Matik day daal ñawal ma leen lu baax waaye bul fàtte borom seral sa xol si nabi sama xarit boobu dagal ma ko sabadoor bu baax defal ma masaar ñetti morceau yu baax Papa Gaye loolu maa la ko sax te di nga ko def xam naa la ma asukay dafa jaaxal waaw ma asukay tey fi mu génn moom si tey am na solo waxal naa leen lu baax ñi def lu baax waxal naa leen lu baax waaye ñi nga xam ne dañoo jubali da ngay xam ne nag affaire déggoo li ma la wax bu ñëpp a yemoon ku ne gedd sa cër waaw dëgg la lii la yàlla dogal nee naa la dañuy wax naan lépp loo xam ne nag actualité la dañuy diisoo di indi solution waaye tamit dañuy jël li nga xam ne mooy stress anti stress baa fi waaw di waxtaan di bëggee nii la nii lañ koy defee saa su ne fii seen télévision ci TV bi ba tey rek di waxtaan li nga xam ne mooy caayu tabaski ba tey si tëyeer yi man nag damay wax ndax lu mun ma am parce que am mbokk tëyeer waaye tamit dama koy ñaax sa tuuti ndax tamit da ngay gis koo xam ne rek bala moo ñëwal mbokk nga wala famille rek ñi la lay ñëwal des fois tabaski ay mbokkam duñu sol dëgg la ay mbokkam duñu sol loolu daf ma daf ma benn cas lool ndax tamit lu mu mënti sol nit ñi bu ñu sol tam say famille ñoo war a njëkk dëgg la say famille ñoo war a njëkk waaye nga dem kii sama soxla sama doom la garaawul waaw loolu baaxul loolu baaxul moo tax tamit man du ma leen weddi dara ndax xam naa si dara maa ngi mun a ay jëriñ maa ngi leen di tuddal di leen kii te leen ñaax tamit ñu bàyyi si xel bu baax a baax ñi nga xam ne mooy nit ki dafa am confiance ñëw ba si yow ne la lii yaa ma si doy daggal ma ko rafet mu jot tarafet fu ñu demee ko kan moo la daggal ñu ne diw neex dafa neex ci baat yi waaye tailleur moo wax dëgg yàlla de en tout cas ñoom dañuy jub daa bëriwul de ndax dañuy bëgg a encaisser lu bëri tamit ñewal xaaj bi ñu gis ñi am nañu jub am nañu jub weddi ma am nañu jub ba ci Samba que nee naa ko yow loo tay baas lu nekk rek ndeysaan baaxul dama ne tabaski mënoo assuré ne naa ñëwal ñëpp foog am ñu jooy man bi may xale damaa fanaan si Tabaski TV tey ba bët set su ma xëyee jooy ba samay bët di ful du ma fekk Tabaski dama yendoon nelaw ba Tabaski bi jeex loolu dal na xale bu ne waaye léegi damaa màgg gis na maa toog ci ay tailleur di xaar ñëw Papa Gaye bu yàgg la ma ñëwal ay gay yàlla sa jàmm yàgg Papa Gaye du toog rek ay ñëw ñu nga mën a apprendre ne ko nekk ma fi waaw yooyu du ñàkk de ma ko laajee nee na ma yooyu du ñàkk ay jëm mel na li des si ay minutes bëri rek régi dañuy des si ay minutes ku ne ay ca 10 minutes moo ñu si ba tey rek nga waxtaane li nga xam ne mooy tolluwaay jamono ñu indi dara waa sa responsable du ma ko fàtte li nga xam ne mooy sàmm sant naa du ma benn du ma ko fàtte pour ñu wax sàmm waaye moom tamit mënu dem saa ñun ay ca waa ba tey rek ay ca ñu ñëw ba tey rek li nga xam ne mooy suñu responsable sàmm sant naa nee naa la yow mënu dem saa yi waaye mu doon saa ñun mu nekk li nga xam ne mooy sàmm sant naa baax si li nga xam ne mooy liggéey bi nekk sa yaram lépp lu xam ne daa nekk sa yaram rek di tilim tilim da koy dindi waaye tamit loo xam ne da ngaa bëgg bàyyi tamit si da si baax waaye tamit bu fekkee da ngaa am yaram bu tayal xam ne na tey ji ba bay ñëw damaa tayal bu bëgg tey ji boo ko sax da ngay daal di sawar nee naa la ba tey rek duñ des si loolu nga xam ne li nga xam ne mooy qualité bi
baax si yaram baax si bopp métti yaram moo ci gën waaye tamit képp koo xam ne rek sa karaw gi mamati da ciy baax da ciy diw karaw bi da ciy baax da ciy baax déggoo maman Ngoné nee na ma wutal ma si saabu bi ak frotté bi ak kaari moo yemul si benn de nee na naa ko wutal yëpp indil ko bu paate di ñëw ma joxaale ko moom pour moom affaire bi dafa kii nu mu tuddati nee na daal naa ko yóbbu naa ko buubal yëpp li fi nekk yëpp indil ko ndaxte xam na ne affaire bi baax na trop waaw ay coono gis nañu li ma bëgg si li nga xam ne nag mooy qualité gi nee naa ne lépp loo xam ne day métti yaram rek boobu si digal da siy baax ak tamit li nga xam ne tamit mooy abajada bi baax na si li nga xam ne mooy bëñ yu métti ak li nga xam ne mooy ëpp ak li nga xam ne mooy boo sojee xam nga fan yi moom soj bi daa bëri ñu naan corona bi soj bi daa bëri ñu naan corona bi jëlee li nga xam ne mooy abajada bi rek dana si baax bu soobee yàlla kenn du la ne dangaa corona boo gisee rek ñu ne dangaa corona soxna Ada wax dugg nga fa am solo abajada bi moom dama cee gis njariñ ndax abajada bi da ngay gis ku damm am damm bu metti ñu yóbbu ko di ko mocc jarul yóbbu abajada bi ngay jël rek diw ko parce que day faj ba ci biir yax luy faj ba ci biir yax du bàyyi dara ñi nga xam rek lañ leen indil mais li ci biir dafa bëri ñi nga xam ne dañu amee yaaf xam nga yaaf moom dafa sonal doomu aadama yi da nga koy diw ci kaw ak ci biir rek bàyyi mu faj ko ba mu wér abajada bi li muy faj dafa bëri liñ ci mën a xayma rek lañ leen indil mais li ci biir dafa bëri ba ci karité bi ba ci saabu bi lépp dafa baax macha allah comme ni ko Ara di waxee rek xam naa di nga joxe numéro bi incha allah ñu bàyyi rek ñu delluwaat ci yëf yi. lépp loo xam ne rek xeetu baax la rek ñu ko daal di def fii rek lañ koy def station ci seen télévision Kifne TV bokk rek numéro bi dina affiché fii suñu bu boobaa daal di woote rek di nga jot suñu ndam teg la si yoon nga daal am li nga bëgg kon lu ko saabu sant naa defee rek yéen ñi nga xam ne yéen a am seen produit bu baax yéen ngi bàyyi ma ne ak képp koo xam ne produit bu baax la nga soo ñëwee incha allah dinañ daal di kii rek nga xam ne yow lu baax rek nga daal di wane say produit ba tey bu des dañuy dem seeti élément bu ñu doon rek ñu daal di ñëwaat ci plateau bi fii moom mooy loolu xam nga tebaas yi yaa ngi fii rob yi mooy loolu waaw ñaw yi fi mu ne nii saturé na wala saturé wu ankay saturé na trop waaw saturé na trop billaay li nga xam ne moom la sama mbokk jigéen ñi muy jasneer macha allah li nga xam ne mooy borode toj na dëkk bi macha allah te yow yaa ngi koy ñëw nu mu gën a rafete ku ñëw ku ñëw tey indi woon ñaar téeméer ndax di nga ko ñawal non instant bi kay doyal naa seeg doyal nga kon baare nga i baare naa bu yàgg sax waaw baare naa bu yàgg xam affaire bi moom mooy loolu da ngay sant yàlla rek waaw même boo amee benn xam nga man sax man départ mu ci événement man moom yàlla def na ñu ànd ak moom waaw sama mbokku jigéen ñi man loolu laay wax incha allah képp ku mënta ñëw dinaa leen defal lu baax incha allah ñu ragaluñu loolu ñun dañu xam nga tissu perlage jasneer tissu ak nu mu mënta doon boo ñëwee incha allah ñu daggate ko bu soobee yàlla incha allah. kawoo kay soo nag kawoo kay. ay waay Birane bul kaw te waay. noonu la demee de naa bu yàgg kaw naa bu yàgg. léegi nag nooy dundee ñaw yeeg toog beeg sonnaay bi sant yàlla rek te xam ne métier moo laaj loolu quoi. noonu la demee. sant yàlla rek. après mu jeex. après mu jeex. yàlla dogal na ñun macha allah yàgg nañ ci ay tailleur yu mag lañ. ñu ngi ci kawam daal comme d'habitude vraiment ñu ngi ci kawam comme d'habitude di préparer tabaski bi macha allah fi mu toll nii ñun daanaka ñu ngi ci diggu tabaski daal. ñu ngi ci diggu tabaski fi mu toll nii waaw ñu ngi sant yàlla bu baax. waaw métti rek comme d'habitude vraiment tabaski moom ñëpp xam nañ méttiwaay bi. parce que bu la yàlla dimbalee nga am ay clientes ak ay clients yu bari macha allah. alors day metti waaye nag sant yàlla waaw dañ koy def comme niñ ko daan defee rek tout le temps dañuy ne góorgóorlu ba clients yi kontaan rek loolu rek moo ñu tax a jóg wax dëgg yàlla voilà loolu la daal loolu la. gis naa ñoo seetaan si li nga xam ne mooy vidéo boobu ñu defoon ci ñi nga xam ne mooy tailleur yi war nañ ko waxee rek du ma wax nañ la répétition pédagogique waxu xaas sax ko bëri wax ko nu ma ko waxoon rek si début bi bëri na ay pàcc si li nga xam ne mooy jaay ak xar yi ñi nga xam ne mooy vaisselle yeeg jaay ko ci si yëpp waaye tamit di fàttali ñi nga xam ne ñooy salon la ndax boo solee yére ba mu yaay defar kanam yi yëpp xam nga tamit bopp bi da siy baax ak maquillage yooyu ci ba léegi Mamati wàññi ko dama xam nga moom ñu naa xam xeet yu baax yi Mamati ba tey rek moom dañu la bàyyi sa sap ay ci nga demal si tamit ñi nga xam ne mooy borom salon yi
waaw tey soxna Adama gis ngeen foofu laa demoon salon Adama laa demoon noonu xooli sa turandoo waa seexu yàlla yi Adama ak Awa maa ngi leen di ziar bu baax foofu laa demoon tey salon nee naa dem fa dugg fa toog rek neex na bañ a léttu macha allah moom da lay jox kii boo ñëwee di léttu nii ndeysaan daf lay jox gëddaam nee naa doo ñëw mu lay jànnante di la jànnee ka tisati moom danaan la toogal jëlal sa temps ba keroog mu lay defal sa xeetu baax nee naa man si xeetu baax rek laay dox moo tax ma yóbbu woon ko sama mbokk yu jigéen ñi ñu seetaan loolu noonu. ayca ñu ko seetaan doo di ñëwaat si li nga xam ne la mooy émission bi. waaw tabaski bi moom alhamdulilah ñu ngi sant yàlla daal. waaw mais yàlla baax na rek. comme daaw moom corona bi ñu tëjoo ren xëy na dina tane. mais yàlla baax na nañ def ay ñaan rek dina baax incha allah rabbi waa. yaakaar naa ne dina baax. day baax sax dina. ayca gis ngeen lu ñu leen digaloon daa mel ni indi nañ leen ko en fii seen télévision Kifne TV ndax dem nañ ci xar yeeg li nga xam ne mooy tusi ak salon bi waaye mu mel ni ne man damaa déggul tuuti asi kool yi xam nga man moom kool laa bëgg musóore di yooyu waaye déggaguma loolu maamati ndax salon bi ñoom dañoo yem dong si li nga xam ne mooy greffage yeeg mèche yooyu. Adama ñoom nee naa looy def lu nekk rek boo ñëwee boo ko bëggee rek ñoom dañ la koy defal moom bañ na ko ba wax na ko noonu mooy kol mooy sëba loo indi daal moom dina la ko defal na mu gën a rafete macha allah man dama leen a wóolu bu baax seeku yàlla yooyu noonu dama leen a wóolu même kol sax yow boo ŋaaboon nga yóbbu ko fa bu nga ne damaa bëgg a kolu dañ lay kol na mu gën a rafete macha allah bu dee musóor lépp dañ la koy defal. salon yeeg yooyu man daa mel ni dama asu mooy sama maquilleuse moo may solo mooy ndax xeet yu baax yu ne ngeen di gis émission bi moom moo ñu koy defal moo ñu maquillage ba mu yaanji waaye tam moo ñu musóor duñu defal ba mu yaanji maasu ay ji loo si wax na yow am nga fi li nga xam ne mooy lu expérience waaw man nag yàlla daa def ma bëgg affaire beauté mënuma ko nag damay jéem rek mokkalaguma mais dafa baax si jigéen ndax luy mottali jigéen rek da ci am solo ba tax na maam mati nee na bi mu duggee ci salon borom salon bi dina ko defaral dina defar liggéey waaye man dama bëgg a musóor man dama am amour musóor mën naa musóor macha allah dama koy def bu mu rafet te kenn duma ko defal bu ma gënee mën a jàng nag dina ma neex mais moom wax dëgg yàlla man affaire beauté daf ma mas a neex depuis sama xale ba tey macha allah kon gars yi nañ dem rek ci salon Adama ak Awa comme ni ko maam mati waxee ñu ngi def lu rafet incha allah ñu defaral leen ba mu baax. ay ca ñu daal di defaral leen ba mu baax. ndax nee naa la jigéen gu ne dangay bëgg lu baax. di sol lu rafet di defal sa kanam ba mu yaañ ba ku la gis day bëgg sax di daw ñëw si yow ndax jekkaay bi nga jekk. si tabaski bi la bokk lépp si tabaski mais du si tabaski bi donc sax waaye xam naa ne comme actualité bi mooy tabaski bi. nañ koo bàyyeeg li nga xam ne mooy tabaski bi. di leen naan ngeen wàcc si li nga xam ne mooy spécial tabaski bi ñuy def fii si seen télévision Kifne TV danaa doy waar ak ambiance en masse. incha allah spécial tabaski bi dañ koy daal di def fii. kon ñu defee woon ci Korité gi nee naa Kifne TV lépp loo xam ne rek day bégal internet yi rek dañ ciy doon. waaw incha allah ñu ngi koy waaj. préparation tabaski bi nee naa du mus a kii ndax jigéen moom yaakaar naa ne booy def dangaa war a def li nga xam ne chaque jour lu bees lay doon chaque jour ay feem yu bees lay doon jigéen nee naa dafa war a xajam jigéen du ne yàcc ne yasar rek chaque jour war ngaa génne beneen fànn bu bees war ngaa génne beneen feem yu bees loolu laay sama moroom jigéen nee naa leen Mamati moom fu mu nekk rek jigéen ñi la fa nekkal dañuy bëgg rek chaque jour ñuy wax ci lu baax ak yeneen feem yu bees man loolu laa leen def nee naa leen nay tàng te nay metti bëgguma lu ser. daal mel ni ne bu ñu amee spécial li nga xam ne spécial tabaski bi xam nañ benn bés li nga xam ne mooy lendemain tabaski bi mu nekk li nga xam ne mooy Seydina spécial Seydina Mouhamed di nga xam ne kii nga xam ne mooy Chérif moom la nga moo koy def tey ji fële sa Tëngéej waaw tey ji yaa ngi koy waaj waaw maa ngi koy waaj bu baax waa Kifne ak équipe bi yëpp ñu ngi koy waaj incha allahu rabbi loolu nga xam ne mooy événement bi Chérif Mamadou Ngom di def lendemain tabaski defe naa kenn du ko raté ndax ndaw la fi mu jaar rek la war a jaar ndax li mu mooy waree fam ndax tagg Seydina Mouhamed moo ko war kii di maamam loolu la xam loolu la ñu jàngal kon moom loolu la war a def ci jox rendez-vous ñëpp incha allah lendemain tabaski bi rek à 21h fee ci Tëngéej ci say am di en face Thiawlène bu ko kenn uute ticket yi dinañ ko wane foofu tamit ci biir émission bi 2000 francs lay jar prévente bi waaw 3000 jours bi incha allahu rabbi léegi képp ko fa bëgg a ñëw rek nooy def ko am si ticket yi
numéro bi dinañ leen ko jox ci suuf après incha allah dina dugg ci suuf boo ñëwee rek dinañ la jaay ci ticket yi bu soobee yàlla. yow mi nga xam ne yaa nga bëgg fekkee li nga xam ne nag mooy spécial Seydina Mouhamed bi ki nga xam ne mooy Chérif Ngom moom lay def di daal di bëggal nit ñi li nga xam ne nag mooy borom barrière or yi nga xam ne tamit waa Kifne TV dañ ci am ndax seen télé bi dañ ko tuddee ki nga xam ne nag mooy Seydina Mouhamed di gën gi mbindeef képp ku ñu bind rek moom moo tax mamati maa ngi sa bés ba yaa ngi sa bés maa nga sa bés ba lay laa boobu noonu laa yomb te du mos a yomb maa nga fa xaar leen ma fa bu soobee yàlla nee naa dinaa dukkat ba àjji sama musóor teg si suuf xaar leen ma foofu maa ngi ñëw ndem som ne yàlla sécurité jàpp wala am ay soxna Ada ba tey ñu nekk ci biir émission bi rek tolluwaay jamono waajtaay tabaski loolu lañ ci diggoon tey ñu bàyyi soxna Ada rek mu daal di doxal ñu topp ci ginnaaw comme li mu koy defee saa su ne duuf si nag bi yëpp xaju si cin bi loolu la ñuy wax ndax yëf yi tamit ay kii la ay minute la tey ji dañuy tax bu ñu nee lii la rek tey ji dañuy daal di tàggoo rek ba beneen yoon ñu joxe dig daje fële spécial tabaski bi daal di def nga xam ne mooy Kifne TV di si invité ñëpp képp koo xam ne bëgg nga ñëw rek na xumbu ta dagan rek incha allah ñoo ngi fii di la xaar mamati nga tàggoo rek tey ji loo mën a tàggoo mën nga kaa tàggoo liste baa nga noonu te bàyyi naa la lépp liste bi tey dama koy jox maa asu tey moom dama koy jox waa maa asu waaw maa ngi jaajëfal sama mbokk caméraman yi nga xam ne nee naa leen saa su ne ni ma koy waxee rek xale bu loxoom sete mu mun a bokk ak ay mag maa ngi sant Nitro ak kii am maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nee naa leen si kaw sa kanam maa ngi nuyu tamit damay dem ba fi ma dëkk nee naa man foofu laa sosoo muy kel maa ngi nuyu sama maam ak koo xam ne mooy sama tata Daara Dieng dama lay nuyu bu baax a baax di nuyu tamit sama yaay nee naa la duma fàtte di la nuyu chaque jour rek dama lay nuyu mama Ngoone dundal ba samay di baawaa di nuyu tamit sama maam Safi Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax nee naa sama maam Ayda Ndiaye moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax chaque jour dama lay nuyu di la nuyu maam nuyu naa la di leen nuyu yéen mi ma bokkoon ak plateau di leen wax naan leen ba beneen émission ba tabaski préparation tabaski waaw kay xaar leen mu foofu tey di man tamit dinaa ko wax ba fokkati sama musóor teg ko si suuf tey boobu laa jël naay teg musóor bi si suuf maas borom kaa maa ngi nii ndax may nee sax may nekk ci kaay rek ndax di nga mën a jox ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo di seetaan ndax da ci am solo jamono ji foofu la toll fu mu nekk nii ba tax na seen émission bi di tolluwaay jamono tey ñu duggoon ci xar yi nag dugg nañ ci tailleur yi dugg ci ñi nga xam ne mooy sëfa yeeg borom kol yeeg lépp waaye man damay nuyoo ndax tey damay lepp liste bi ba jour tabaski incha allahu rabbi ma jàkkaarloo sama am di jàmm yi di sant di gërëm rek di am contentement di toog fii nga xam ne mooy li suñu émission tolluwaay jamono di nuyu ñëpp di leen ziar équipe technique bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu waaye ba suñu kii duñ ko fàtte ba chaque jour ñu ngi lay nuyu di la ziar baax di la ñaanal yàlla nga fi yàgg ànd ak wér te loxo bi di gën a macha allah yaa ma gën a xam nuyu naa ñëpp ziar leen. ay ci ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nee naa la mbégte ak contentement lay amee saa su ne rek di pàcc li nga xam ne nag mooy émission bi maa ngi koy leen di jaajëfal bu baax a baax du nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon si équipe ginnaaw nee naa leen ñun ngeen gis waaye liggéey bu rafet bu ne ñoom ñoo koy def ñoo ngi leen di jaajëfal mu nekk xale yoo xam ne ñu neex a liggéey la leen di jaajëfal waaye tamit ci jaajëfal bu baax a baax kilifa géej di la ñaanal yàlla nga yàgg fi loolu lépp loo seet si télé bi rek yàlla nga si am lu kawe sa njort yi waaye tamit di leen lii tamit li nga xam ne mooy corona bi rek mu mel ni ngeen jël seen disposition bi mu mel ni na yëf yi gën naa yokku di jël li nga xam ne mooy mesure barrière yi ak masque yeeg yooyu yëpp di daal di fagaru rek ndax nee naa la fagaru moo gën fag waaw di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox di daje ba beneen waaye duma fàtte ki nga xam ne nag mooy ëmmataan sama caméraman boobu nee naa la duma la fàtte mukk yow sama gars yi ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax baara nuyu naa la équipe technique bi yëpp bàyyiwuma kenn di leen jaajëfal di leen jox di daje ba beneen incha allah jaajëf Slim to me, man, I die.